xëy na bala ñu ñëw ci thème bi nga xam ni moom lañ tànn ngir al oustaz Modou Kama waxtaane ko noo ngi yeesalaat bu baax sunu cant ci al oustaz Xat Fakka Sëy noo ngi koy sant bu baax ci njàngatam yu am solo yi mu doon def gannaaw waxtaanu Serigne Mouhamadou Galaye Ndiaye professeur waaye tamit noo ngi yeesalaat sunu cant bu baax ci Serigne Madiama Niang moom itam ci njàngat yu am solo yi mu doon def ci waxtaanu docteur Cheikh Khadim Bousso li Serigne Modou Kama fas yéene waxtaane tey mooy kenn ci góori yàlla yi ndax niñ ko waxee woon rek mbir moo gis am na ay góor ñu ko gaw ba mbir mooma sotti li kulli fannin rijaal tasawuf nag am na ay góor yàlla yoo xam ne ñoo tax mbir mi egsi fii tey nu liggéey ci liggéey bu am solo tey nag ñu tànn imam Sha'rani mooy ki nga xam ni xëy na ñu baree nga koy laajte ngir dañ koy gis ci téere mag ñi rawatina Serigne Moussa Ka moo ngi koy wax ci xarnu bi naan imaamu Sha'rani Kamal téereem ba bambaley misaal wax na ni mooy abu rijaal maasam amut ci xarnu bi aw kama qaal imam Sha'rani moomu nag la Serigne Modou Kama fas yéene waxtaane ngir wax ñu kan mooy imam Sha'rani ci ak juddoom aw askanam moom imam Sha'rani askan wi mu bokk ak relation bi askanam am ak tasawuf wala moom moo jiitu ci aw askanam nekk mu tasawuf waaye tamit ñaareel tomb bi dinañu waxtaanal ak juddoom fan la jaar ba xam li mu xam yan sëriñ ak jàngal ak nan la def ba dugg keer muy Xaahira waaye tamit nan la def ba dugg al asharu sharif danañu wax tamit suñ ñetteelu tomb bi imam Sha'rani ak ñi doon woote woo tasawuf ak ñi nga xam ne dañ doon mbubboo tasawuf di tege ay diil di nax nit ñi ci turu tasawuf nan la jëflante ak ñoom waaye sunu ñeenteelu tomb bi muy waxtaan ak ñun mooy taalifam yu bari yi ak ban rël la dox moom imam Sha'rani yéen jéego la dox ngir ràgg-ràgg yi amoon ci biir tasawuf mu wéral ko ba mu nekkaat lu wér peleg juróomeelu tomb bi dina dikk ci imam Sha'rani ñi nga xam ne dañ koy sosal ci jamono ji muy dund ak gannaaw ba mu fi jógee ñi nga xam ne dañ ko doon sosal tamit dana ci dikk waaye dana dikk tamit incha allah ci téeram bu mag boobu ñuy wax at tabaxaatu kubra digganteem moom tabaxaatu kubra ak taqdisul asxaas bi nga xam ni docteur Mouhammad Ahmed Lo moo ko bind lim ci wax yooyu yëpp dinañu ko indil ci ay jàngat kon dañuy bàyyi Serigne Modou incha allah mu dugg ak jàmm nu koy taataan di ko jox noppi déglu ak xel noppi déglu ak xol waaye ngir fas yéene jëriñu tamit incha allah kon Serigne Modou kàddu gaa ngeeg yow. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax di jël sunu nuyoo boobu ak ziyaar bi nag di ko teg ci loxoy sëñ Moustapha Kamal ngir mu jottali ko ci kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi yépp ak ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi feneen ak fépp foo xam ne sunu kàddu gi dana fa yegg ëllëg ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar di ñaanal ñëpp jàmm di ko sàkku ci ñëpp am mbégte ak kontaante lool nag ci participer ci groupe bi ngir ne groupe la boo xam ne xam-xam rek moo fi jàll ak ay jàngale lii ñu fi taxawal te muy forum boo xam ne ñu waxtaane ci wàllu tasawuf nekk na lu am solo lool te jàpp naa ne mag ñi bëgg nañ ci ngir ne seen yoon wu ñu fi bàyyi woon rek lu mu lëndëm lëndëm groupe bi moom day taxaw ngir di ko jéema leeralaat lu mu fënd fënd daf koy jéema faxasaat ba mu jekkaat daf koy jéema defaraat yàqu-yàqu yi ci am daf koy jéema réparer li ci am ci ay valeur daf koy jéema valoriser
loolu nag groupe buy doxee loolu mbégte ak kontaante la man ma bokk ci biir doonte sax awma ca solo tabarakallahu di rafetlu lool waxtaan yi nga xam ne moo fi jàll te ay borom xam-xam gàddu ko def ko ci ni nga xam ne noonu lañ ko doon sàkkoo ci ñoom ñu jàngat ca jàngat yu baree bari ca sëñ Moustapha Diop el Kokki ak waxtaanam wu am solo wi docteur sëñ Xaadim Bousso ak professeur Galaay ñëpp nga xam ne ay borom xam-xam yu ñu miin la ñu waxtaan xanaa ñu dolli ñaanal rek taalibe bii di wax ngir li muy wax yàlla jàppandal ko mu nekk loo xam ne lu wér la waaye itam mu nekk loo xam ne lu muy jekku la lu yàlla def barke la insha allah kiñ bëgg a waxtaane nag sëñ Moustapha ak mbokk yëpp mooy Abdul Wahab Ash-Sha'rani mu gën a siiwee ci al imam Ash-Sha'rani kooku nag jamono moo laaj ñu koy waxtaane toujours du woon bindkat bu bindoon dara jaar fi dem du woon ab mutasawif bu làkk woon ci ruqam daan kii waaye nag dafa nekkoon nit koo xam ne dafa sentir ne dafa am lu rëy loo xam ne dafa gàllu ci ndoddam te daf ko war a régler te mooy ay yàqu-yàqu yu am ci tasawuf doxalin bu mu ci war a am njàngale mu war a def téere yu mu war a bind nit yu mu war a jubbanti ñoo bari ci jamono ji ba fees fi dell te ñépp moo leen war a régler te loolu bu yëg ko loolu nag daf lay fàttali mag ñi fi nekkoon itam sens de responsabilité boobu yëg ne yow yaa war a defar xeet wi moom nag dafa bokkoon ci yëg loolu te jóg defar ko nag kooka nag bu ci doxee liggéey bu rëyee noonu ay jamono di dox ba ay nit mujj léegi boo tuddee al imaamu Sha'rani ci ñennat maanaam ay ree la leen def benn comédien lay doon ci ñoom wala mu nekk benn waaye bu tekkiwul dara wala ñun ñi nga xam ne ñun la féete ci ñun itam loolu mooy ñi nga xam ne ñoo noonu ak tasawuf ñoom imam Sha'rani maanaam koo tudd ci ñiy théâtre rek ñoo leen gënal imaamu Sha'rani amaa ñun ñi féete ci ñun ñu am ak réer nag réere ko moom imam Sha'rani kon imam Sha'rani moom ñun jëriñuwuñ ci ñeneen ñi jëriñuwuñ ci loolu nag groupe bi gis ne war nañu gën a yëkkatiwaat drapeau yooyu te yàlla moo leen yëkkati waaw ñun suñu bëggee jëriñu faaw ñu jàngat leen loolu moo waral jotaay bi di ñaan yàlla rek mu defal ñu ci tawfiq insha allah ñu ñëw nag ci laaj bu njëkk bi sëñ Moustapha doxal te mooy askanu imaamu Sha'rani askanam ak moom mooy kan al imaamu Sha'rani rahmatullahi alayhi wa ridwanuhu moom yàlla subhanahu wa taala daf ko boole ci famille bi gën a riche ci famille yi te mooy askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi ngi tudd Abdul Wahab baayam bi ko jur mi ngi tudd Ahmad moomu baayam mooy Ali moomu baayam mooy Ahmad itam boo toppee askan woowu nag mi ngi teeree ji ci nit yàlla ka ñuy wax Muhammad ibn al Hanafiya kooku kan la ñu ne kooku doomu Ali ibn Abi Talib la radiyallahu anhuma foofu la aw askanam di teeree ji aw askanam itam boo koy xool di wàcc ay buur rek ngay jot maanaam digganteem ak Muhammad ibn al-Hanafiya boobu ay buur ngay jot ci diggante bi maanaam as-sultaan diw doomi as-sultaan diw doomi as-sultaan diw doomi as-sultaan diw kooku mooy bàyyi Abdul Wahab mii ñu koy wax Abdul Wahab Ash-Sha'rani al imaamu Sha'rani moo wax ci téereem bu ñuy wax Lataa'iful Minan wala ñu koy wax al Minanul Kubra ne sant yàlla gi muy njëkk sant yàlla mooy sant yàlla mi nga xam ne moom moo ko boole ci mu nekk ci doomi buur yi foofu la sosoo moom waaw
ahmadullaha taala xaytu jacalani min abnaai almuluki fa inni bihamdillahi abdullahi ibnu ahmad ibnu ali ibnu ahmad ibnu ali ibnu muhammad ibnu zofa ibnu cheikh moussa almukanna fi biladi albahnasa bi abil imran jaddi sadis ibnu sultan ahmad ibnu sultan said ibnu sultan fashin ibnu sultan noonu nga koy toppee nag ba ci muhammad ibnu alxanafiya maamam jooju nag te mooy as-sultaan ahmad moom moo nekkoon buur ci dëkk bu ñuy wax Tilimsaan ci Jazaayir ci jamonoy waliyu yàlla wu ñuy wax Abu Madyan maamam jooju nag ka mu jur te muy Muusa moomu nag moom moo njëkk a jóge fi nga xam ne moom mooy côté maghribal arabi dem ci Égypte te loolu mi ngi amee ci ndigalu waliyu yàlla wi ñu tudd léegi te mooy Abu Madyan al maghribi moo daje ak Abu Muusa moomu di bàyyi Abdul Wahab Sha'rani moo ko tërbiya moo ko yar ci wàllu yàlla moo ko jàngal tasawuf kon bu ñuy xool dañuy gis ne askanam moom al imam Sha'rani askan wu tedd la waaye ñu sufiyanke lañu waaye itam ay buur lañu buur yooyu nag ñoo gedd nguur ga gedd lépp ngir soobu yoonu tasawuf Abu Madyan moomu nag moo digal maamam jooju di Muusa ne ko demal ca dëkk sàngam ca Égypte foofa la sa xabru nekk kon mi ngi jóge foofu dem Égypte ci ndigalu mutasawif boobu di Abu Madyan nga gis ne kon al imam Abdul Wahab Ash-Sha'rani moom dafa nuur ci tasawuf maanaam ay maamam ak i baayam waaye itam dañoo nuur ci xam-xam loolu dina leer ci waxtaan yi ñu jëm wala ci tomb yi ñu jëm insha allah léegi nag Cheikh Moussa Abul Imran moomu bi mu ñëwee ci Égypte ci dëkkaan yooyu nag mu dëkk fa dafa samp ab zaawiyam di fa jàngal nit ñi ci wàllu tasawuf ak di yar nit ñi ndax la nga xam ne moom la jële woon ci Abu Madyan al-Ghaws moom lay sottiwaat ci taalibe yi lam fa jànge woon moom lay jàngalewaat foofa nag ci dëkk booba nag ñuy wax huwa foofa la faatoo ndax Abu Madyan foofu la ko waxoon ne sa xabru foofu la nekk jàngal na fa mbooloo mu baree bari ci boor bu ñuy wax ci Égypte ñu koy as-Saïdul A'la askanam nag wala fameem foofu lañ mujj nag di évoluer nekk fa ay sëtam ak i doomam ñoo yore drapeau yi xam-xam ya ak wilaya ya foofa ba ci 9e siècle loolu moo fa nekk ku ñuy wax Ahmad nag ci maami Abu Madyan ci maami Abdul Wahab Sha'rani la bokk moom moo tuxoo foofu nag dem dëkk bu ñuy wax Abu Sha'ra foofa itam mu samp fa zaawiyam di fa jàngale ak di fa yar nit ñi ci wàllu yàlla di leen rootal ci xam-xami zaahir yi ak baatin yi doon te moom jàngewul ci kenn leen gannaawam nag moom góor gu tedd googu waliyu yàlla boobu la ku ñi sëtam bu ñuy wax Ahmad daal di ñëw Ahmad moomu nag mooy bàyyi Abdul Wahab Sha'rani Ahmad moomu nag ku géeju la ci wàllu xam-xam waaye ku géeju la ci xam-xamu tasawuf al ulum rabbaniya ku ca am cër bu rëy rëy la moom moo jur nag Abdul Wahab Sha'rani Abdul Wahab Sha'rani nag moom mi ngi gane àdduna ci atum 898 maanaam comme liñ doon jàngal Modou Lamine Diop maanaam awaaxir al qarn at-taasi' ci la gane àdduna
mi ngi gane àdduna ci fin wu 9e siècle kon dundam gi yépp mi ngi koy dund ci qarnal ashir ci 10e siècle foofu la imaamu ash-Sha'rani doo doon dund dëkk boobu mu gane àdduna te mooy Qalqashanda ba mu fa nekkee ab diir nag ñu wax ne ñeent fukki fan la fa nekk ñu yóbbu ko ci dëkki baayam ak i maamam booba ñuy wax ne Saaqiitu Abi Sha'ra moo tax nag ñu naan ko ash-Sha'rani moom al imaamu ash-Sha'rani ndax Abu Sha'ra boobu lañ koy dàkkantale donte moom sax léeg-léeg moom bu tuddee boppam ash-Sha'rawi bil waaw ci at moomu ñu wax nag wax nañ ne ci 27 ci weeru Ramadan ci la gane àdduna ci riwaaye yi gën a wér moom al imaamu Sha'rani waaye nag bi mu gënee àdduna baayam dafa faatu mu doon yetiim li muy doon yetiim xelam ak xalaatam yépp xam-xam moo ci nekk ak jaamu yàlla loolu moom leeral na ko ci Lataa'iful Minan itam wax ne li muy gën a sante yàlla mooy mokkal gi mokkal alxuraan te amul fukki at mokkal gi mokkal alquran mi ngi ko mokkale ci magam ji ñuy wax Cheikh Abdul Qadir gannaaw ba way juróom faatoo kon ba way juróom di faatu moom gone la lool tabaarakallah moom mu mokkal alquran waxuma la mokkal alquran waaye mutuun ilmi yi ñuy jàng itam daf ko mokkaloon ci ndawam moom bokk na ci li muy fàttaliku ak di ci sant yàlla bind na téere di sant yàlla ci li ko yàlla defal tudd na ci loolu kon moom yaari way juróom yépp dañoo faatu ci bi mu nekkee xale yàlla rek subhanahu wa taala la dese yàlla di ko wommat nag teg ko ci yoon wa gën ba itam di ko surveiller ak di ko jàppale waaw inna allaha allahu waliyu alladina amanu noonu nag la mel moom imaamu Sha'rani ba jógee foofu nag daldi jàngi nag Caire maanaam jógee ci Égypte dëkk bu yaatoo yaatu la ca dëkkaan ya mu dëkkoon nag la jóge nag ngir fekk dem Caire nag moom al imaamu Sha'rani ngir jàngi ji foofu kon loolu moo aju ci point bu njëkk bi te mooy ganeek àddunaam moom al imaamu Sha'rani ak ni mu tàmbalee am njàngam ñu door a dugg nag ci ñi ko jàngal ak Qaahira gi mu duggoon te muy dëkkub xam-xam réewub xam-xam nan la fa al imaamu Sha'rani installé woo moom al imaamu Sha'rani bokk na ci bindkat yi raar yi nga xam ne lu ëpp ci seen dund ñoom ñoo ko nettali ñoom nettali nañ lu ëpp ci seen dund barab bu nekk kañ lañ fa dem kañ lañ dugg dëkk sàngam lan lañ fa jàng ci kan lañ jànge yépp bind nañ ko ci seeni téere ndax moom dafa am problème bu mu am ak nit ñi te loolu dinañ ko leeral ci kanam loolu moo tax lépp lu xew ci moom rek daf koy noté di ko bind ngir ne congu mi dana am ëllëg ci kawam ci moo wax lii wala moo def lii wala moo bind lii moo tax toujours ku mën a leeral la lu jëm ci wàllu dundam moom al imam Sha'rani leeral na bu baax baax ne moom bi mu ganee àdduna ba yaari way juróom yépp faatu moom yëg na ci xolam ne am na responsabilité bu rëy boo xam ne moom moo koy xaar moo tax yu baree bari musu ko def ci àddunaam yi wone manqué ci diine léeg-léeg nga gis benn waay bu sàggan dem ba màgg nga gis ne am na lu responsable lu mu war a def mu tàmbalee jekki-jekkalaat toogaayam imam Sha'rani nee na ci bërit ga la xamee ne am na lu koy xaar booba la takkook yàlla nag takkook jaamu yàlla subhanahu wa taala yëg ne moom warul def benn manqué bu jëm ci wàllu diineem nee na nag ci la xel mi yépp ak xam-xamam ak xalaatam yépp jëm ci rek jàng te booba matagul fukki at waaye mokkal na alquran
yenn mutuun yu yamamaay yi ci wàllu ndaxoog ci yu mel noonu daanaka pare na ca loolu nag moo ko may mu am ngëm-ngëmu xol gu dëgër goo xam ne moom moo yaatal capacité xel mi te xel ni nit yi tasawuf yi wax rek xel bokk na ci li koy gën a yaatal mooy ragal yàlla mooy biir gu jag biir bu jagee rek bitti gi maanaam xel mi day ibbeeku su boobaa yàlla wërsëgala lu ñuy wax al aqlu rabbaani moom al imam Sha'rani noonu la yàlla da ko teel a jox ko basira muy ràññet la mbir yu sew a sew ci la daati dogu nag pour fekki Qaahira nag boroom xam-xam ya foofu bi bàyyam faatoo nag ka yoroon responsabilité mooy magam ja boroom xam-xam la sufiyanke la ñu koy wax Cheikh Abdul Qadir moom imam Sha'rani tagg na ko wax na ci moom lu bare bari ci maanaam nekkin wu rafet ak jàppale gi nga xam ne jàppale nag ko imam Sha'rani nettali na ne moom mi ngi dugg Qaahira ci 910 ci gàddaay gi ba 910 di tàmbali maanaam weer wa jëkk ci 910 nee na boobu moom mi ngi am fukki at ak ñaar ci la dem nag ci jàkka yi ku ñuy wax Sidi Abul Abbas al Ghumari nekk foofu di fa jàng bokk ca daara ja di lekk ak ñoom di ànd ak ñoom jàng fa mutuunu kutubu shar'iyya yépp ca boroom xam-xam yi nekkoon ci boor boobu tàmbali nag di géeju di rencontrer boroom xam-xam yi faaw ñu yëg nag ne ñun al imaamu Sha'rani jëmm jooju mu ne su ko waxtaane ci lu toll nii lu nekk rek dañ ciy cof astuut ndax moom li mu wax ci boppam rek mu ne su ko wax waxuma laa nag li nga xam ne ñeneen wax nañ ko ci moom ak téere yi bind ko ak yu mel noonu moo tax fatra bi nga xam ne nekk na ko ci Égypte am na fa juróomi at yoo xam ne jàng rek la doon def juróomi ati apprentissage day jàng ci boroom xam-xam yi ak niti tasawuf yi nga xam ne ñoo nekkoon ci jamono jooju su boobaa li amoon mooy ay daara ak i jàkka yoo xam ne jàkka ya mooy mujj nekk ay maahid ilmiya yoo xam ne jàngee fa sax du tax nga am xam-xam maanaam ba jeexal waaye mënees na faa jàng li nga bëgg a jàng yépp door a song nag al azharu sharif duggante ak boroom xam-xam yi moom nag ñi mu dugganteel ñooy boroom xam-xam yi jamono jooja buñ ko tuddee rek wala buñ leen tuddee wala buñ ca tuddee ñenn ñu bari dana ci am xam-xam bu yaatu ci ñooñu bokk na ci al imam as-Suyuti al imam as-Suyuti bokk na ci ñim njëkk a giseel ñim njëkk a dugganteel foofu ci Égypte moom al imam Sha'rani jàngee ci moom jariñu ci moom ci wàllu tasawuf jàngee itam ci ku ñuy wax Zeynuddin al Mahalli bi nga xam ne moo shara Jam'ul Jawaami jàng itam Sharhul Aqaa'id li Taftazani jàng itam Sharhul Maqaasid Sharhul Fusuul li Abi Taahir al Qazwini jàng itam ci ku ñuy wax Nuruddin al Jaarixi ci Jaami'ul Ghumri bi ñu doon wax sànq jàng Sharh Alfiyatil Iraaqi jàng fa Shaatibiya ci góor googu ñu waxoon noonu jàngee itam ci ku ñu wax an-Nuuru Sanhawari ad-Dariir jàng na ci moom ay téere yu bare bare bokk na ci Nazmul Ajrumiya Sharh Shuzuuri Zahab Alfiya ak yeneen ak yeneen ak yeneen jàng ci ku ñuy wax Ali al-Ajami jàng moom ay sëriñam moom al imaamu Sha'rani rek mënee su ko lim ndax moom bind na ci tabaqaat ay sëriñam yoo xam ne tarjamaal na leen kenn xamul lim bi nu mu toll ñépp dafa jàng ci ñoom
ay sëriñi tasawufam itam noonu lañu toll jàng na ci ku Ali Saafi Isa al Axnaa'i al Sharafu Dimyaati al Waa'id jàng na ci moom ci Azhar Minhaj bu Nawawi jàng na ci Qastallaani tamit wala Qastallaani mawaahib bi mu bind yépp ak lu ëpp ci Sharh Bukhari jàng na ci Abul Hasan al Bakri ak Ali ibn Nuur ibnu Nasir ak ñu baree bari jàng fa itam téere yu baree bari waaw bismillah kon al imam Sha'rani tase na ak ñi ëpp doole ci jamonoom ci wàllu xam-xam shuyuuxu asrihi ci ñooñu la jàngee te yemul ci jàng rek ñu naan diw jàng na ci moom ku nekk dafa wax ci téereem li mu jàngee ci yow ak kañ la ko jàng ak fan ngeen tase daal lay màggal lool nag ku mën a fonk boroom xam-xam la xam naa loolu dars la buñ mën a jàngee ci moom ñi ko jàngal ñépp tarjamaal na leen bind leen wax na ci lu ëpp juróom fukk ci tabaqaat ak yeneeni téere comme niñ ko waxee woon bokk na ca Zakariya al Ansaari Cheikh al Islam nga xam ne jàng na ci moom fukki at ak juróom daanaka ba am ndigalal jàngale ci moom téere yi nit di xool di yër di tafsir ci jamono jii moom da ko doon tëralu da ko doon tër ci kanamu borom xam-xam yi ñu koy jàngal lu ci mel ne tafsirul Baghawi jàng na ko jàng itam ci Shamsuddin Dawaaxili faqih usuli la waaye sufiyanke la itam imaamu Sha'rani wax na ci moom wax yu bare bokk na ci almuttaqil hindi borom Kanzul Ummal Shihabuddin Ramli jàngal na ko moom imaamu Sha'rani Nasiruddin Laqaani Maliki boobu jàng imaamu Sha'rani jàng na ci moom lu bare itam waaye ñi ko jàngal moom imam Sha'rani daf leen a fonk lool leer na ci téere mi daanaka wax na leen wax yu bare ci xeeti màggal waaye ñoom itam noonu lañ ko màggale noonu lañ ko fonkee ñooñu ñépp nag la mu root ci ñoom yàlla daf koo mayeloon moom imam Sha'rani mu am dégg-dégg bu yaatu wax na ko ci Lataa'iful Minan wa kaana zihni bi hamdillahi sayyaalan laa yasmau shay'an wa yansaahu dégg nga Ramli mi nekkoon sëriñam ndax imaamu Sha'rani mi ngi bokk ci almadhabu shafii Ramli daf ko daan wax ne bidaayatuka nihaayatu gayrika yow fi ngay tàmbalee fi la say morom di yem di dem ci wàllu xel ak xalaat ak mokkal ak lépp lu jëm ci wàllu woowu kon kooku mooy al imaamu Sha'rani ci wàllu jàng boroom xam-xam yi daanañ wax ne imaamu Sha'rani néew na ci jamonoom mënuñoo joxoñ diw ne diw mii de mu ëpp lu mu jàng imaamu Sha'rani fànn yu mu jàng moo ëpp al imaamu Sha'rani fànn yu mu jàng mënuñoo wax itam ne diw de la mu jàng mokkal na ko ba raw ni imaamu Sha'rani mokkale li mu jàng wala peeg na ko nu raw ba raw ni imaamu Sha'rani peegee li mu jàng imaamu Sha'rani bépp fànn bu am ci xam-xam jàng na ko ci ay sëriñ muy fiq muy xadiis muy kii yu bare moo tax ñi ko tarjamaal leeral nañ loolu bokk na ca borom shajaratu zahab te mooy ibn ibad al-Hanbali yii ñu doon wax ci ay sëriñ yëpp boo demee da nga ko fa fekk foofu ca tarjama Abdul Wahhab Sha'rani waaye itam boo demee ci téere bu ñuy wax al-Kawaakibu Saa'ira bi a'yaan al-mi'ati al-'aashira tarjamaal na itam al imam Abdul Wahhab Sha'rani tarjama ju yaatu macha allah mu'jamul mu'allifin bu Umar Kaxaala moom itam tarjamaal na ko tarjama ju am fayda ci googu wàll kon
day gis ne li ñu gis ci imaam Sha'rani boroom xam-xam bu mat sëkk waaye nag ku sell lool koo xam ne wax na ne musul fàttali ko fu mu faatee ab waxtu julli ci àdduna dafa judd rek bu amee juróom avant muy am fukki at mokkal na alxuraan waaye avant muy am fukki at moom nee na musul tardé benn julli musul jullee fu dul jàkk ja itam yëg na ne warul def benn faay ci wàllu diineem loolu da ko yëg ba pare di ko appliqué radiyallahu taala an léegi nag bu ñu ñëwee ci li nga xam ne moom mooy jamonoy al imaamu Sha'rani ñi fi fekk wala ñi mu jamonoonteel ci mujjantalu jamonoom ak xeex bi nga xam ne sumb na ko ci googa wàll te muy xeex bu am solo ci wàllu tasawuf mooy dafa fekkee jamono joo xam ne yàqu-yàqu bari na ci diine ji di lislaam bari na itam ci tasawuf gi ñuy dund mu gis mbir yoo xam ne mooy la mu yëgoon kon mooy dëgg ji nga xam ne moom la tiim la mu yëgoon ne yàlla dafa am responsabilité bu rëy bu mu gàll ci ndoddam ba tax yàlla xiir ko ci xam-xam ndax bu fekkee ne dafa am loo war a régler ci société bi loo xam ne diine moom moo ko waral faaw nit ki la xas dem jàngi pour mën a gàddu responsabilité boobu waaye jëhl mënul rafu dara ak réer mënul dindi benn yàqu-yàqu mënul régler benn problème moo tax dafa géeju ba géeju ci wàllu xam-xam ba jamonoom kenn mënta wax ne diwa raw al imam Ash-Sha'rani mu ne su la wax itam benn fànn boo xam ne moom imam Sha'rani jàngu ko ci diine ji fànn yu bari itam la bind na ci ay téere lim bind ci téere boo demee ci téere bu ñuy wax Fahrasul Faharis bu Kattaani wax na ne al imaamu Sha'rani taalif na lu toll ci 3 téeméeri téere ak lu teg moom nag al imaam Sha'rani bi mu gisee yàqu-yàqu yooyu nag mu war a taxaw pour réparer ko loolu la ñu tuddee ihtisaab moo tax ñooñu nga xam ne ñoo volontaire pour réparer erreur yi am moo xam ci diine ji wala ci tasawuf ñoom la ñu tuddee muhtasibu at tasawuf ñoom ñoo tayle seen dund gi yépp ngir défendre yoonu sufiyanke yi ngir leeralaat yoonu sufiyanke yi ñoo pare pour xeex lépp loo xam ne yàqu-yàqu la pare pour leeralaat yoon wi ñu lëndëmal ñooñu la ñuy tuddee muhtasibu at tasawuf moom imam Sha'rani mooy njiit la jamonoom nag diine jii di lislaam ci awaaxir ahdil mamalik nga xam ne mooy jamono ji imam Sha'rani fekk dafa mujj diine ji nekk ay xuraafaat ak i bidaa diine ji nekk loo xam ne ay jikko yu ñaaw bari na ci société yi lool nekk diine joo xam ne jabar ak caay-caay lëmbe woon na dëkk bi nga xam ne moom mooy Égypte loolu moo ci wàllu diine ji loolu nag kon mbir mi ay caay-caay yoo moo fa am wala ay saay-saay yuy naxante moo tax nag la fi setoon te selloon fi te mooy tasawuf ñi nga xam ne moom bokkuñu ci tasawuf di ko woote ñoom nañuy def mooy ci gannaaw mbubbum tasawuf nañuy làqatu sol mooma mbubb ngir tasawuf googa di leen aar ci turu tasawuf googa nag lañ ci defee gépp njombe ak gépp caay-caay ci turu tasawuf boobu lañ koy defee tasawuf nag jóge ci diw dafa am lu xaw a philosophie lu mu dugal ci tasawuf wala istilaax sàngam wala nangam déedéet jóge ci loolu dal ci lu gën a garaaw te mooy nit ñu jàngut te seeni jikko baaxul te ñu nuur ci ay bànneex pare nag pour màbbal lépp lu fi selloon ñooñu ñooy xew ci jamonoy al imaamu Sha'rani gis ñuy woote woo ci nit tasawuf yoo xam ne dañuy jàng dara
di nit ñi gëm ne lii ñii di jàng ni alxuraan la te bokk rek alxuraan ji ñu xam yépp ci xeeti caay-caay la waaw kon imam Sha'rani nag ñëw ci waxtoom mi ngi mel ne jamono joo xam ne jamonoy bekkoor la moom mu ñëw nag ngir wàllu suuf si nga xam ne wow na koŋ ci jamono jooju mu ñëwee nag moom al imam Sha'rani ci la tàmbali nag di installé xeexam installé bi nag mooy ci wàllu xam-xam ci waaraate ak jàngale def ay zaawiye boppam ak i jàkkaam comme sunu sëriñ si maanaam imam Sha'rani daf lay jox sëriñ si fi nekkoon du caagee ne benn bindkat bu doon bind déedéet moom sëriñ la ami taalibe am yu mu bind am mbooloo mu bari mu ko topp mu xeex lu baree bari ci wàllu tasawuf imam Sha'rani nag ànd ak loolu xeex boobu daf koo xeex ci biir ñu koy xeex maanaam ci biir ñeneen di ko xeex muy fuqaha u yeeg yeneen boroom xam-xam yi mu bokkal jamono mu boole défendre boppam ci ñooñu ak tontu leen ak di défendre tasawuf ba lëntalkat yi duñ ci def dara di bind fii di bind fee moo tax lim bind bari waaw saa su nekk ñu ngi koy tuumaal ci beneen côté waaye dindi tuuma googu ak xeex ci beneen côté bi ñay yàq ci wàllu tasawuf ñaari liggéey yooyu la boole woon ci dundam moom al imaamu Sha'rani radiyallahu taala moo tax la Sëriñ Tuubaa doon wax te loolu mooy waxu bépp mag ci mag réew mi inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa moo di ne xeex bi ñuy xeex pour installer sunu culture pour défendre sunu diine de su ko jaaree ci lenn lu dul ci xam-xam ak bind bàyyi fi al imam Sha'rani nag ca la tàmbali nag bind téereem boobu di Lataa'iful Minan bind ko pour wax moom moo garaaw déedéet dafay bind pour wax ay jikko yoo xam ne raar na ci jamono te mu xewoon ci jamono moom te mu jikkoo woon jikko yooyu moom al imam waaye itam jaare fa bind beneen téere yépp ci wàllu jikko yi lay defar te mooy Lawaaqixul Anwaar al Qudusiyya fi bayaanil uhuudil muhammadiyya leeral jikko yi nga xam ne moom la fi diine indi te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu mën a ràññetle jikko yooyu sell ak jikkoy sëriñ si ñu war a topp ñoom ban jikko la war a doon su ko defee nag dëgg dana feeñ danañ xam ne sëriñ si di jikkowoo nii ñoom bokku ñoom nii yonent bi doon jikkowoo sallallahu alayhi wa sallam bind na yeneeni téere yu bare bare bari ci googa wàll tanbihul mughtarrin min ahli alqarni al-aashir ala ma xaalafu fihi salafahum at-taahir ak yeneen al anwaaru al-qudusiyya fi bayaani aadaabi al-ubudiyya wax ci sëriñ ak taalibe wax ci wàllu tasawuf wax ci lu bare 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 ak yeneen téere yoo xam ne xëy na waxtu yu moo ñuy njatt ngir ñu dugg ci biir téere yooyu waaye ñu xam ne al imaamu Sha'rani dafa consacré dundam gi yëpp ci xeexal tasawuf lépp loo xam ne gàll nañ ko tasawuf da nga gis imaamu Sha'rani bokk na ca ña xeex pour loola dañ leeral ko bokk na ca défendre gi nga xam ne nekk woon na ko ci Ibn Arabi al-Xaatimi bind téere moo tax boroom xam-xami réew mi bëggoon ko moom al imam Sha'rani sëñ Moustapha wax na fi léegi baytib sëñ Moussa Ka ci al imam Sha'rani waaye itam ñun ñi féete kër sëñ Abbas Sall radiallahu taala anhu xam nañ ne sëñ Abbas téere bi mujj yor ci loxoom nii nga xam ne daanaka bis bi muy faatu wala bis booba ci ëllëg sa la faatu bis boobu mu ngi yoroon téere bu ñu wax al yawaqit wal jawahir al imam Sha'rani mii moo ko taalif Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Gaye radiallahu taala anhu ne ko comme nit ku yërëm maamam rek ci feebar bu metti ak yu mel noonu
ne ko téere bi moom xam nga docteur yi ak li ñu lay tere ci kiiw ak yooyu fekk dafa soonu di ko liir mu yërëm ko ngir mu wàññi liir bi ak yu mel noonu sëñ Abbas ne ko man de liiruma ci sa liiroon naa ko sax téere bi de xanaa kay la ma sama baay waxoon ne ma bul jël bind rek loolu moo tax ma koy yëraat nii rek waaye ne kay man jotoon naa koo liir sax nag loolu li muy firndeel mooy bàyyi xel gu kilifa yi bàyyi xel góor gu màgg googu di al imaamu Sha'raani ci ay mbindam ak i waxam ak jéego yi mu doon dox ci wàllu leeral tasawuf bu leeree nii leer nañ lënt yi ci amoon yépp mu teggi ko loolu imaamu Sha'raani lees koy sante radiyallahu taala anhu ngir ñu bañ a perte temps bi lu bare bari dañuy waaxu rek dese ñaari taxawaay mooy sosal gi ñu sosal imam Sha'raani ci jamonoom laata ñuy dugg ci loolu nag insha allahu ñu wax tuuti rek ci diggante taqdisul ashxaas ak li nga xam ne moom mooy al tabaqaatul kubra bu al imam Sha'raani ak Sha'raani ci boppam. al imaamu Sha'raani bokk na ci téere yi nga xam ne taalif na ko al fatxul mubiin fi jumlatin min asraari diin taalif na itam al anwaarul qudusiya fi maarifati qawaacidi suufiya bokkut ak al anwaarul qudusiya fi aadaabil ubudiya bi waxoon léegi moo taalif itam téere bu ñu al baxrul mawruud fi l mawaafiqi wal uhuud taarif na itam ci wàllu xadis al badrul munir fi garaibi ahadith al bashir al nadir ak al tabaqaatu sugra ak al tabaqaatu al kubra moom la ñuy wax al lawaqixu al anwaar fi tabaqaat al axyaar ak adduraru al mansuura fi bayaani zubadi al ulumi al mashhuura loolu ci wàllu ilmu al qur'an ak fiq ak usul ak naxw ak balaaga ak tasawuf ak yooyu mooy zubadul ulum yooyu yëpp la ci waxtaan kashful ghumma an jamii al umma ci fiq ala al madahib al arbaa la ko bind waaw lataifu al minani wal axlaaq fi bayaani wujubi taxaddusi bi nicmatillahi ala al itlaq moom la ñuy wax al minan al kubra mi ngi ko bind ci lu bari ci dundam waaw lu bari ci dundam moom mi ngi ko nettalee ci lataif boobu lawaqixul anwaar al qudusiya fi bayaan al uhud al muhammadiya wax nañu ko léegi moo taalif itam muxtasaru alfiyat ibnu malik ci boppam moom da ko ixtisaar ak yeneeni téere yoo xam ne yu baree bari la ixtisaar na itam safwatu safwa wala sifatu safwa bu ibnul jawzi ak yeneen mashaariqul anwaar itam moo ko bind al mizan mi ngi ko bind ci al fiqhul islami am na borom xam-xam yu wax ne mizan kenn mësta bind téere bu dajalee noonu ci wàllu tasawuf ci wàllu fiq ak usul mazahibu usulil fiq waaw dajale waxi al immatul mujtahidun ci sharia al muhammadiya bii téere bu yéeme ak al yawaqit bii ñu doon wax léegi nii al yawaqitu wal jawahir fi bayaani aqaidi al akabir bind na itam téere bu ñu al kibritul ahmar fi bayaani ulumi cheikh al akbar ci muhiddin ibn arabi lay défendre ci wàllu xulul ak ittihaad ak yu mel naki noonu ak yeneen yu bare bari bu ñu demee nag ci téere bi nga xam ne moom mooy taqdisul ashxaas fi l fikri suufi docteur Mouhammad Ahmed Lo bind ko ci ngir ŋàññi tasawuf maanaam sabab bi mooy loolu dañ ciy gis ne moom dafa ciblé benn mbir rek dafa ciblé benn nit te mooy al imaamu Sha'raani waaye itam ciblé benn téere ci téereem rek te mooy al tabaqaatul kubra lépp lu muy wax day dellu daanaka ki ëpp lu mu tudd turam
ci téere bi mooy Sha'raani daanaka téere bi ëpp lu ñu dellu ci moom mooy at-Tabaqaatul Kubra noonu la ko tëralee su fekkoon ne nag dellu yeeg yépp dana ànd ak xam-xam wala dellu yi day ànd ak mu jox nit kooku ñuy wax al imaamu Sha'raani xorma dana neex waaye moom ay saagaaki wax yu ñaawaki wax yu bon rek ci imaamu Sha'raani alal aqal maanaam téere yu bari mokkal na ko borom Taqdiisul Asraar moo ko lu Laxdari ku bëgg mu téel ko Laxdari mu tari waaw Abdul Wahhab Sha'raani nag moom bi mu koy tarjamaal mi ngi ko tarjamaal ci page 62 ci biir Taqdiisul Ashxaas jukki bu njëkk bi mu ne mooy Abdul Wahhab ibnu Ahmad al-Hanafi min al-mutasawwifiina al-ghulaati mu ne Abdul Wahhab Sha'raani mi ngi bokk ci mutasawwif yu ëppal yi xam nga ñun wax nañ fi léegi ne Abdul Wahhab Sha'raani moom ëppal gi moom moo ko xeex moom niñ ko tarjamaale ci Taqdiisul Asraar nag mooy moom ci mutasawwif yi gën a ëppal la bokk moom Sha'raani bind na ay téere nag yoo xam ne gaalibuha fi tasawuf bokk na ci téere sàngam ak téere sàngam intaha tarjama bi mooy loolu am na keneen kum doon tarjamaal ku ñuy wax Abu Bakar al-Hadidi sëriñu imam Sha'raani la mi ngi ko tarjamaal ci 221 ci biir jukki bu njëkk bi ma ngi ca wax ne Abu Bakar al-Hadidi ahadu shuyuuxi ash-Sha'raani kaana daa'ima at-tasawwuli fi as-safari wal hadar wa kaana ash-Sha'raani rubbama waafaqahu ala dhalik mu ne ki ñuy wax Abu Bakar al-Hadidi sëriñ la ci imaamu Sha'raani ku daan yalwaan la day wër di yalwaan rek buy tukki day tukki di yalwaanaale fu mu maanaam daal moom daal mu tukkee mu ñàkk a tukkee ci yem moom daal yalwaan mooy liggéeyam sëriñu imaam Sha'raani la yalwaani wër di yalwaan mooy liggéeyam te Sha'raani daf ko topp ca loola moom itam Sha'raani day wër di yalwaan ko bari na lu bare loo xam day wax al imaamu Sha'raani di ci teg ay baati fen ay baati wax lu dul dëgg talfiq kadib ixtilaaq ak yeneen ak wone ne maanaam day ixtiraa ay axbaar ay maanaam bépp xeet bu ñuy tuumaal nit ci ñàkk a maandu ak ñàkk am xam-xam ak jëhl ak riir tabbal nañ ko imaam Sha'raani ci téere bii di Taqdiisul Ashxaas téere boobu di Tabaqaatul Kubra nag lim ciy dellu bari waaye gi mu bari moo tax ci tàmbalima bi wax na ne fépp fu mu bind taa te rumuz yooyu ñu ngi koy utiliser rek ci téere boo xam ne dañ ciy dellu lu bari léeg-léeg nga gis benn page boo xam ne page bi ci suuf yëpp ay hamish la mais hamish yooyu yëpp nag benn téere bi rek la maanaam dañ naan tabaqaat safha kaza bindalaat la beneen wax boo xam ne tabaqaat safha kaza tabaqaat safha kaza hamishu safha boobu fees yëpp benn téere rek la mooy al tabaqaat al kubra lil imam Sha'raani loolu feeñ na ci kii yu bare yoo xam ne def na ko am na koo xam ne ku mu doon tarjamaal ku ñuy wax ibnu dayfillah ci page 75 ci jukki bu njëkk bi borom Taqdiisul Ashxaas mi ngi wax ne ibnu dayfillah moom dafa sëgg rek ci téere imaamu Sha'raani yi di ko liir xatta saara min gulaati suufiya moom li ko sànq li tax mu bokk ci mutasawwif yi ëppal yi moom ibnu dayfillah mooy da doon liir téere Sha'raani yi képp ca la jaaree ëpp nekk nit ku ëppal ci diine ëppal ci wàllu tasawuf ku ñu tegul fenn joxuñu ko benn gëdd ci wàllu xam-xam ci benn bi ay xaali min al ahwaal mooy imaamu Sha'raani ci biir Taqdiisul Ashxaas loolu nag yokkuwu ko dara wa idaa atatka madammati min naaqisin
fa hiya shahaadatu lii bi anni kaamilu. xam naa ñu jeexale rek ci point bu mujj bi te mooy al imaamu Sha'raani al muftara alayhi hayyan wa maytan. al imaamu Sha'raani mi nga xam ne dees koo sosal ci bi muy dund dees koo sosal itam bi mu faatoo radiyallahu anhu. fekk moom nag waxoon na ci benn téereem ne amul benn koo xam ne ku foor la ku rëy la ku màgg la ci benn jamono ci jamono yi lu dul ne dana ko topp ni takk ndeer di toppee boroom. lan moo koy topp ni takk ndeer di toppee boroom? ay nit ñu am problème ak moom ak ay nit ñu kiñaan ñu iñaan ñoo xam ne danañ feesal jaww ji yépp ci ay yuuxu ak werante di taal seen bopp ngir kañaan ak mbon ci moom. loolu képp ku baax ci bépp jamono bu mat doon am na ñu lay toppee noonu nga xam ne yow maanaam yàqal la sànk la kese mooy seen liggéey. bi mu koy wax nag mu indi misaal ci yonent yeeg saaba yu màgg yeeg gaa yu baax yeeg yu mel noonu ngir wane ne loolu yàlla da ko def ngir nattu jaamam waaye ngir ñu mën a xàmmee ñi baax ak ñi bon ngir ñu mën a distinguer yu bare loola mu doon waxtaane nag moom imaamu Sha'raani loola dal na ko la daloon ña daan woote ci wàllu xam-xam ci yàlla wutal la ay noon yoo xam ne yàq la képp moo tax ak yàqal la moo leen tax a jóg. yàlla feesal na jamonoom ci ay noonam yoo xam ne ci sosal ko ak iñaane ko ndax moom dafa ñëw moom Égypte. waaw moom Égypte ci xam-xam yor fa zaawiyaam bu mag a mag nit ñëpp wut si ko fu ne mu bokk ci yoonu tasawuf. képp ku bokkul ci yoonu tasawuf danga ko iñaane. képp koo xam ne ci yoon wi nga bokk te da nga ci doon yàq danga ko iñaane ndax bind na waxtaan na xeex na ba say naxaate féete boor. képp koo xam ne itam maanaam ci fuqahaa u yeeg ci muhaddisuun yeeg ci nangam ak nangam ci jamonoom bari na ci ñoo xam ne iñaan dafa fees seen xol ba daan nañ annoncé lii ngay dégg léeg-léeg nga dégg ko ci benn kilifa ñu naan diw dee na. imaam Sha'raani loolu dañ ko daan def lu bari di tàggee ci dëkk yi imaam Sha'raani dafa faatu loolu lu bari lañ ko doon def toujours. loolu moom da ko doon bind moom imaam Sha'raani mooy bind loolu ci téere bind na ci Lataa'iful Minan ne ñi ma iñaane toujours dañ daan bind ay masala yoo xam ne musuma ko wax. ñu naan masala sàngam ak sàngam fa ajaabal imaamu Sha'raani bi ma nasuhu kaza daati wax seen wax yu ñaaw yu bon daal ne al imaamu Sha'raani ñu koy tasaare nag nga xam ne jamono jooju amul ay photocopie da ngay naqlu ki nasxu kii nasxu ñu fenal nit. mu ne dañuy wax dañ may waxal masaa'il yoo xam ne mosuma ko wax ñu wax ca ci masala yooyu nag wala ñu bind dara ne imaam Sha'raani def na nangam ak nangam ak nangam daati bind ci suuf ab laaj boo xam ne dañ koy jëmale ci borom xam-xam yi ku def lii lan mooy àtteem. di wër ci borom xam-xam yi na naan gis ngeen lii mbindum imaam Sha'raani la waaw. nee na loolu nag dafay baril sama yiwu ëllëg li koy gën a baril mooy liñ ma tooñ. li nar a baril sama yiwu ëllëg la ci ëpp mooy kasratul wuquu'i fi irdi bi gayri xaq loolu laa nar a amee tiyaaba yu baree bari loolu nag dakkul ndax imaam Sha'raani démb dañ ko doon fenal ba tey jii te bari na ci loo xam ne moom mooy bindaat ci jamonoom yónneewaat ñun yóbbu fëyee ci ñoom ne leen man loolu ñu indi foofu waxuma ci dara yëguma ko sax noonee lay bindee dara ñu daal di ko sosal jël ca loola yokk ci biir mbind moomu imaam Sha'raani bindoon yokk ca yeneeni wax yoo xam ne boo ko xoolee danga xam ne kii imaam Sha'raani mënu ko wax
ki bind téere yii ñu wax am xam-xam bii mënul wax ju teera teere nii ci noonu rek lañ daan natte li imam Sha'rani wax ak li mu waxul da ngay xam kan mooy imam Sha'rani nga xam wax ji ni mu suufee ak imam Sha'rani ni mu kawee nga xam ne ña doon feral imam Sha'rani ca jamonoom nag kiñaan ak mbon moo leen ci yóbbu woon ak xol yuy tàng waaye tey nag ñi koy def benn dañuy roy ca ñële ci seen kañaan ga ak yu mel noonu wala ñu yàq xam kan mooy imaamu Sha'rani rek ak lan la imaamu Sha'rani wax loolu nag mënees na cee bind téere mënees na cee bind téere yu bare wax nañ ko ci imam Sha'rani am na ci yoo xam ne taqdiisu asxaas bi boo demee da ko fekk te imam Sha'rani dafa bind téere di weddi loolu ci jamonoom waaye kuy wut mbalit moo sotti nit loo jot rek mën nga ko jëlale waaye loolu waxtaan la wu gudd woo xam ne xëy na kii bi yaakaaruma ne dana ko maye liñ doon exposé rek mooy wane jëmmi imam Sha'rani ba nit ci mën cee jàpp tuuti ay ferñeent ci ay wax yoo xam ne mën na ko jëfandikoo ëllëg wala mën na ci xamee kan mooy imam Sha'rani léegi nag day laaj yeneeni waxtaan yoo xam ne day gën a xóotal gëstu bi insha allahu taala ngir bañ a guddal foofu la ñuy taxawandi xëy na taaliqaatu borom xam-xam yi ku ci mel ne Cheikh Ahmad Dame Sey mi nga xam ne moom lañ jagleel wàllu googu tabaarakallahu lépp lu leerul jàpp naa ne maa ngi koy xaar foofu pour mu leer insha allahu ak mbokk yu bari yu baax yi nga xam ñoo nekk ci groupe bi ci ay boroomi xam-xam seeni wax dana leeral lépp lu lëndëm ci li nga xam ne wax naa ko hada wallahu aalam wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh